mbokk abonné leen ci seen Touba TV moo leen di lu bees. kon nag maa ngi leen di delloo nuyoo bu baax sëñ Xuseynu sëñ Xasan sëñ Daam sëñ Fallu ak mboolem seen bokk yi ngeen àndal ak bokki taalibe yi ngeen àndal yëpp leen jottali it am nuyoo bu jógee ci Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne ci kàddoom laay waxe ak njabootu suñu champs bu gépp nuyoo bu jëm ci Serigne Moustapha moom Serigne Modou Mbenda doon jëwriñi sunu maam Cheikh Ibrahima Fall di ko sant bu baax di ko nuyu bu baax di ko sant it ci taxawaay yi weesu yëpp nga xam ne fa maam ya daa aw ak waajur yi yëpp tànk yooyu rek la taxawe muy këru ndigal te ndigal du jóge fii mukk ñëw foo fii di dellu siwaat te defuñu ko kon nag doxin woowu yi nga xam ne moom la doon te di ko doxe diggante bi yàggagut waaye xame wuñ ko doxin yu jëkk ya mat na rafet na noo ngi koy seede te di ci ànd ak moom bu baax a baax te di leen sant yéen ñi ànd ak moom ñëpp it ci liggéey boobu ndax mel na ne da doon toppe bañ xëy topp ko waaye ni ngeen ko toppee rafet na te waxtu bu yëkkatee ndigalam it kër yëpp ay ànd ceeg moom doon benn baat doon jënn jëm ba la mu bëgg mu am ko ni mu ko bëggee loolu yi day wane rek ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ci kër Cheikh Ibrahima tànki kanam rek lay am waaye amu tànk gannaaw lii nag man dama ciy bëgg lool ngir bari na lool ñu may waxal yàgg naa leen wax ne ab taalibe bi dootu sañ a joxe xalaatam day dégloo rek bañ jox ko ndigal waaye man bu fekkoon dañ may laaj xalaat liy aar dëkk bi ak li koy sàmm dañ koy teg ci loxol Baay Faal loolu ay at a ngi ma di ko wax ba yaakaar naa ñu bari buñ jegee sama kàddu gi danañ xam loolu ndax li tax ma wax ko it mooy am ñag day gën a ñagas la muy ñag te dama jàpp naka jekki ne Baay Faal ñooy ñagub yoon wi te doy na sëkk ci worma ci Touba ku ci doon jàngale leçon yi ñu ci war a gën a joxe bind biñ ci war a gën a jàngale mooy nañ ko jàngale ci ni ko Seex bi da joxe woon worma bañ na ko ba ay tànkam daw fi bari ndax wormaal dëkk bi ñoo xam ne dénk nañ ko ñuñ ko war a dénk nañ ko ñoo xam ne dañoo doon wormaal dëkk bi te war a wormaal dëkk bi ndax ñooy ñagub yoon wi kon nag loolu man dafa yàgg a doon sama gis-gis jàpp ne lim leen di jaral du ko jaral benn takk der lañ cay manit ñun ñii ñëpp duñ ko mën waaw ndax naka jekk ñooma te duñ lu métti duñ daw duñ dem dañ cay na rek kon nag dénk nañ ko jox nañ yëfi borom loolu laa gëm man si mu taxaw mu jëfam sami'na wa ata'na rek lañ cay teg waaye ji nag da ko gën a doon moom ji moom day bu ma ko doon misaal dama naan 200% laa ci ànd te jàpp naa ne fii ma ne it sama bokk yëpp fi lañ ne waaye nag comme nag ci turu Serigne Cheikh laay wax Serigne Cheikh ak mboolem njabootu Serigne Cheikh bi gépp daal ñu ngi leen tàllal loxo ànd ak yéen ci liggéey boobu yi te it fekk ngeen nu ci loolu la kon nii ngeen ko defee dafa rafet lool mooy yaatal ko ci bokk yëpp ba ku ci ne yëgoo ci ak yéen ndax yéen ñëpp yéen a koy ànd ak ñoom ndax damay jàpp ne surtout kër Sëñ Tuubaa moom bu ñu nee Sëñ Muntaxaa wax na ba noppi kër Sëñ Tuubaa gépp dugg nañ ci kàddoom gi waaye jàpp naa ne buñ ñëwee lii dañ koy yóbbu ci kër Seex Ibra seex sépp lañ ko jox waaye jàpp ne yëfi seex sépp xëy na yéen a ca bopp ba waaye ñëpp a ko war a ànd ndax benn bopp lañ waaye jàpp ne seex sépp benn bopp lañ ma jàpp nag bu ngeen ci boolee nag nangu loolu ak fekki leen jox leen seen cër
loolu day yomb lool te woyofal liggéey bi loolu nag day dugg ci yaa rabbi alil muridina maa fi indikal xasini wa chamlaj maa kon nag li ngeen def lu baax la noo ngi koy rafetlu tey sant bu baax a baax tey nuyu sëriñ am di bu baax a baax di ñaan yàlla nag sëriñ bi niital leen yoon bi te jàppale leen ba mu woyof ci yéen tooy ba ngeen am ci ndam waaye lu jot la waaye li wala doon lu jot yomb day door a xëy na rek jot ci noonu waaye yàgg nañ ko ñu bari yàgg nañ ko xalaat te jàppoon ni fii rek lay jage bàyyi fale rek ko man ndax seen yëfa kon nag ñoo ngi ñaan mu jàppandi lool ba ngeen am ci ndam yu bëree bëri ñoo ngi ciy ànd ak yéen nag moom bu leen do xalaat noonu moom fekk nañ ñu ne ci bu yàgg. ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Daam Abdourahman ñu gën koo xam ci sëriñ Daam Atta Mbacke di xalifab Cheikh Ibrahima Mbacke muy wax ci turu kilifaam di magam di alxalifatul am di taifatil muridiya Cheikh Mouhamadou Mountakha di joxe ndigal ci ndigalul sëriñ bi ndax dëkk bi moom genn kàddu rek a fi am muy li nga xam ne moom la sëriñ bi wax ndax ñëpp moom la ñuy déglu ñëpp a ngi ci ginnaawam képp ku di murit ndigalul sëñ Mouhamadou Mountakha moom ngay déglu lu mu wax amatul genn kàddu gum cee teg lu la sëñ ba wax lu mu bëggit mooy bëgg-bëggub sëñ bi fam yamit mooy fa sëñ ba yam moom ci loolu la mas a nekk mbooleem murit it ci loolu la war a ne ku ci ne ak ku ci newut ci loolu nga war a ne ba tax na li muy def rek mooy soññi gi nag mooy jëm ci li nga xam ne moom la sëñ bi joxe ndigal képp koo xamante ne ni yaa ngi koy déglu mu war laa jox ndigal wala koo xamante ne ni bu la joxee ndigal da nga ko jëfe wala képp koo xamante ne ni sañ na laa jox ndigal daal ndigalam mooy ndigalul sëriñ bi waaw li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg ci dëkk bi daal te muy li nga xam ne moom la sëriñ Touba bëggoon ba taxoon mu ne Touba mahrusa xarasahullahu taala min kulli makruhin wa maxoofin waaw suñ borom aar na ko ci lépp loo xamante ne ni dëppawut ak bëgg-bëggu suñ borom aar na ci Touba lépp luñ ragal it képp koo xamante ne nii yaa ngi fi te nekkee fi na nga fi war a nekkee suñ borom doon la ci musal kon loolee sëñ bee jëkk a aar dëkk bi waaw aar googee nag ci la sëñ Muntaxa nekk rek waaw moom it di ko aar ci di joxe ndigal di bàyyi ay tere lépp loo xam ne gis nañ ko fi te waruñu koo gis wala luñ fi dégg te waruñ fay am ñu fexe ba loola moom daal di fiy jóge sëñ bi daal ndigal loolu rek la joxe te ci la nekkoon te du ci mas a jóg mi ngi leen di nuyu nag te di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen la ko sëñ bi féetaleel waaw muy Baye Fall yi di Baabul Muridiina waaw dëgg la baax mooy lu yàlla dogal ci nit nga yéene ko lu mu dogal ci yow mu neex la noonu la sëñ Muntaxa dund 1955 laa ko xamoon sëñ Basiru boole waaye nii ma rek la ma xam ne musta juróom ndigal musta teg baat ci lu kilifaam wax sëñ Moustapha sax luñ bokk da ko daan ne ko lii néew bokk sama digg ak yow kat na nga ko dindi yemale naa ñëpp loolu la mu doxee ni lay doxee ma de ku xam laa ko yàgg a jaxasoo kon na jox na leen ndigal jox na ndigal fu ndigal dëkk waaw que Cheikh bi moom ñëw laa dégg naa ma daan wax naan mbañum kër sëñ Touba mooy ndigal dugg kër Cheikh bi mbañum kër Cheikh bi mooy ndigal dugg fa te jëfewuñ ko ngoog nag kon moom daal man sama xol seet